bat maykuko te jamono ba nga xamne mu ngi namp mom fa nga xamne tolu na ci maye nga yekati ko ñu ñew guru fencha nga maykuko ci ñek ak xorma ak trank li mom la ma ngi dan def nga tok hamza xale bu goor ñew ci yow bu ne ba tolu na ci bëgg jabar nga ne ko demal ci doomi diiw wala doomi diiw de la la bëggal dom jogu len du ko tek bat su fam ko hebat rek fofu la dem te bu hagge dinañ jibu ak mom dinañ sey ak mom sey bu dana barke dara du ci yaq li mo dal xam nga tok yissa dom ju jigen nga ne ko mande yow mi diiw la la bëggal mune bay ko mo bëggal de d'accord na ci li mo dal xam te boba jamono ni ngi ko dan defé lu yombal dan don dan nga gis ko xamne tay guru fadia fen mag ñi watane ko ci li ñoo wax cien dana am ñoo bañ ko dan tudd rek waye mag ñi fañ ko dan muy lati dem ci cien bu gulen be se sey magat sax ba jeex tak sa do fa do def cien mag ñi dañ lañ def di malante nonu ci yar bi ak tegen bi jigen yi tam nango sey goor yi tam nango denc sey liko doxal moy ñaar la ki sey di jigen di nan nangou ne mo fa sey ki ñoy denc nan nangou ne fuñ ko wara denc ki denc it na xamne momit dafa wara denc te ki ñoy denc di jigen xamul doole dañ ko wara dimbalé jigen soko dimbalé gannaaw yaakar nañ la ba jox la ko ci xorma ak ñek ak tranga teye ko ci xorma ak ñek ak tranga ndax ki nga ñew mu ne nga set ko nga ne ko bëgg na la mu ne bëgg na la yeen ñam ngeen bëggante kalifa yi dox ko lolu mom la fi mag ñi nekké xon jamono gi nak légui mag ñi dana nga dox ngor bo lepi ci jamono légui bi lé lam daan doxé té yoy jamono xamatu ko légui ndax dana dégg ci fi imam bi muy wax ni mu ne sey yu bari kalifa yi ñoko sos waye bu leen rutlo seen kalifa yi ci seen sey yi muy ndaw yi ndax ndaw yi ñoy dem ñaani té bu bo ñaané ñu may la denc mo la war ci xorma ak jek ak tranga ni la sey wara deme yow gor gui la war moy lan houti yow gor gui la war moy dundal yow gor gui la war moy dekkal moy houtal ko keur fu ndek jigen di li mo war gor gui ki nga xamni ci walu sey jigen gi la nako war moy sey jigen gi la nako war moy ci ada yi togg yi ci walu ñun ci ko ko yi nekké fi ñun liñ daan def moy togg jigen ni ñoy togg ñoy sok ñoy fot ñoy def lepp lo ne ci mo ne ci kogi suñu demé la ba ci walu terre ba ñoñu ñom da nga gis ko xamne yalla mayna la ngoutal sa jabar mbindan lolu amna fa li dafa am ci terre bi way kogi ñom jigeen ni futé ko liggé lolu lañ xam ñom lolu lañ ciosan won don ko def ciosan bobu non ñu don def nak di futé ko di sey di futé ko di sok di futé ko di fot di futé ko di bojji di togg di neexal sen jëkkeer yi ak di suusal ñele yi diko jox sen jëkkeer yi li mom la fi magi neewon su mag la fi magi nekkon su fekke bété nak gune yi nga xamé té ño tolli ci sey taxawé nañ xorom bu wëlen ci sen sey jam rek ay am jigeen ñi nango sey gor ñi nango huuti yeeram gune yi li rek moy affaire sey man li la ci am pour sanni ko ci li ala gis té indi laaj bu nga xamé ni ki ma bur ba nga ñu ne fi laccé ñu ne ko ñun ni lañ bëggé jamm jogu leen moy déggo ma ngi dañ déggo won nek ben kenn bu xaar rek da nga gis kenn du ki ñu metti ak baat bu kenn waxé rek wax bi jeexna ñu ngi leen di nuyu ci suudu cheikh bi nga xamne mo fi nek di fa bakari na la sonku di leen nuyu ci tindigal gouverneur bi ak député bi ndax xamna na yeen bu ngeen joggé rek gox ba ngeen joggé rek ñepp yegg nañ leen ndax ala gis ba sa ngeen mole mu ngi bay ko joka wa sey bi kol na ko yegg ni sen yene ngi fi ta xamane mu ngi len di xaar fofu kon bete itam lenen lu ci nit meuna am rek ci walu sey ngeen wax ko ci waye de kibla jam mo fi nek ak jubo ak deggo ak dimbalante dimbalante ma ngi fagn ko don def de mag ni dan nañ dimbalante be nga gis ko xamne dem nañ ban nawet xam dara man nga yekati sax jox nit xam nak mo ngi meuna dan nañ ko def ta lo do na xam joko ko xamne xamut sak mo wala mu dund ko boxtu jot way dula huruj de su togate boxtu jot da na deug sak dugub delal lako nam lako dan deloy mag ni dan nañ dimbalante
nawet jot sa dundu manki ma yëkëti saaku jox la dela bu waxtu gote saaku bima la joxoon delo xéemako nonu ci walu dugub ci walu gerte li ma ngi nañ ko dimbalante dimbalante yoyu nak lañ bugu nak mu delu ci delu del ci ci reew ndax haduna bu dimbalante xamut yermande du xam té wax dëgg yalla amna nguur go xamné ñu ngi dimbali nit ñi ñu ngi gor gorlu ci walu l'hôpital ni ñu ngi gor gorlu ci walu yar yi ñu ngi gor gorlu ci walu jamm ji nga xamné mo ne ci reew mi jamm gi ne ci reew mi itam li nga xamné yok na ko moy nguur gi radio bi itam ñu leen ci dimbalan ñu ngi leen ci dimbalé kon ñu ngi gëna wa radio gambia li lañ amone ñun pour sanni ko ci do mbay dafa am lu ma dégg rek ci sa wax ji xejna ci déggen rek dina nekk lu yombal lu neex waye boko sétlo bu baax mu na nekk itam lu diis ndax nit bu am dom bu jigen dila ko topato yene lako diko topato bi muy rafet muy dundal di sol be ñepp bu gako mu ikatiko jox la yombana teyit yombana amé jabar waye soko sété itam warna xawna nuru sas ndax ku tok am domam bu jigen bu ndaw mu judd mu yene lako diko lako topato be sey mu ikatiko jox lako yow miñ ko jox amna luñ la sas yakarna te yakarna amna lu la war dama bëggon nga laal fofu tuti rek ala gi sa deg nañ wax ji ndakku jur dom am ta dom ju jigen yar ko bem mel hag fo ng wara hag nga am sa jarbat bu goor momitam mu hag ci mat goor nga tudon ko ko ci bo balen jamono waxtu wo jot dara tepe ko ci nga yekati ko may ko ci horma may ko ci ñeek ak taranga kon yow goor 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 gogul mi defal lolu hormal jigen jogil mom rek mo la war ndax lepp lo xamne horman ci tuturan ci mën na dem waye soko hormalut taf nga batti kilifa yi te kilifa yi ñoo def nañ li leen war gannaaw def nañ li leen war yow ki nga xamne yow yaay denci liñ la denci lo denci ko ci horma ak ñeek ak taranga ala gi serigne lo del lañ ci xam man kumba jawara la assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu fi ci biir dungu kebe di nuyu wa dekk bi yépp goor ak jigen man nak ci suma bokki jigen yi fofu lay waxé jamano bi li modou alhaji modou fay wax deug la waye legui jigen yi ñu bari goor ñi ñoy soxlu goor ñi ñoy walu ndox mi sax legui goor ñi ñoy tak saret bo duyé ci pompe bi indi té xam nga doolé yi émuñ ki tay dana am jëgi saaku dem soxlul jabaram de walul jabaram buy duggi marché panier bi daf ko jox bam fess del kele amut suko defé yow li nga xamné mom la sa jëkër am lim la jox dang ko wara doylo nga xamné man suma jëkër doolé bi kat hagut ca doolé bi ci la am waye sey bari légui mu ngeen nakari fi ci biir réew mi yépp ci koow gi doole yi ñorul em te jigéen ñi duñ xam ne doole yi emuñ man ci boor boobu laay waxee ba njëkk jigéen daf daan dem bojji soqu benn bés dang ci bojji soqu wal def cere njanja fi mu ne benn góor lekkatu cere njanja ndax jigéen ñi nangootuñ ko da ngaa nit ba machine bi ñëw bojji fim de daal góor ñi ñu bari ñu li maa wax leer na leen góor ñooy bojji góor ñooy soq góor ñooy wal buñ la joxee maalo mi dañ laa jox sa dépasse doole yi nag ñoo xemut waaye fii dépasse moo fi nekk dara warul leen xanaa dugg togg xorom sax fañ ko joxe ak kaane yépp góor ñi koy def léegi su ma yeboone bon jigéen ñi dëgg dëgg sonnatuñ ku ci mën a muñ fa nga ne danga fa mën a toog ndax jigéen bu soqul walut defu bojjut coonoom jeex na dem tool bi daanaka fi mu ne nii góor ñi ñooy dem tool ba njëkk fa nga daan hañali fi mu ne nii waxuma ne hañal xamut de waaye bariwut ndax boo sottalee ki koy war a jël si mu ngi taxaw de la xaar soo paree mu hëmb yóbbu kon dëgg dëgg góor ñaa ngi